wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañe yéenekaay xëy doo tàmbale ko l'indépendant yéenekaay bi dikkaat ci marché eurobond bu Sénégal bi dal dee levé lu tolloo 450 milliards yoo xamante ne si nee nañ nag am ndam dëgg la boo xamante ne si lalu na fii ak ay fan yu néew yi nga xamante ne si tabaski ñoo nga ca jëm. yéenekaay bi ne jéego boobee nag lu ama am solo la ndax yëkkati na croissance économique bu Sénégal yëkkati ko ci benn niveau yu baal ko ci beneen niveau. L'observateur yéenekaay dikkaat ci 450 milliards yu nga xamante ne levé nañ ko mun na compter nag déficit budgétaire bi nga xamante ne si 840 milliards la del toll. opération bi ñu waajal naka ngir loi finance voté nañ ko ci assemblée nationale yéenekaay bi di L'observateur xëy na ci addu libération yéenekaay ci la addu nag ne loolee nag ab jéego la woo xamante ni si rëy na lool ndax tereel yéenekaay moo ngi xëy di fësal nee ne croissance boobee nag fi ñu toll nekkoon 5,1 ci premier trimestre naka yéenekaay bi ne ndam la wu rëy naka gouverneur bu CBAO naka moo ngi rafetlu bu baax dynamisme activité économique bu Sénégal. gouverneur bu BCEAO bi di Jean-Claude Cassibrou naka moom indiqué na naka fi ñu toll ni ab comité politique monétaire boo xamante ni si activité économique bu UEMOA yëpp nag ab dynamisme boo xamante ni premier trimestre bu 2024 nag ab croissance bu yéeg nag ba yëll si 5,1% loolu nag ab ndam la boo xamante ne si Sénégal am na ko. libération yéeni kaay dikkaat ci leneen moo di xabilaam di tiktokeur bu mag boobee moom la muy saaku rek ci waa Expresso moo di 10 milliards yoo xamante warees nañ koo fay ndax dañoo jàpp ne dañoo jël ay nataalam dal di koy utiliser ci loo xamante ni si yëgul tinu naka ba noppi di utub koppar la tax kon nag ba muy fayeeku ci ñoom lu tolloo ko 10 milliards ci ñuy koppar yu ñuy dal dee tudd naka source a dal dinaa tudd beneenu koppar 1 milliard 76 millions 999 mille 268 yoo xamante ni si ci wàllu masse salariale foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar lii xóor la boo xamante ni si gaañ ñu ngi ko fay def uppil yéenekaay bi nee na masse salariale boobee naka bu jëlee ascenseur bi yéeg ba ci kaw daa fekk ne ay recrutement ak organigramme singulier yoo xamante ni teg nañ ko fa te loo xamante ni si tegul dara di nommé ay chef ak rang de directeur yoo xamante ni si daanaka seen salaire yéeg na ba ci kaw o Diop naka yéenekaay bi ne dañ ko engagé woon comme expert en sécurité salaire am bam doon laal naka mu ngi jege 800 000 francs CFA nee na ab clé boo xamante ne ab contrat spécial buy daw diggante 5 mars 2024 jàpp 31 décembre 2025 ay responsable syndicaux naka bokk nañ ci di ay conseil directeur général ñoom ñëpp naka bokk ci mbir moo la tax kon ba fi ñu toll nii mbir moomee naka aju seen masse salariale yéenekaay bi di kat ci leneen moo di Aïda Mbodj mi ñu dénk naka DRFG nee na naka fi ñu toll nii opération gox dëgg la nar a def ndax ñëpp ñi nga xamante ne si laal nañ ci koppar yooyu leboon ay bor bañ a fay ñoom ñëpp naka danañu fay ci nii wala ci na leen ndax ngir borom xaalis bu nga xamante ni jël nañ ko moomuñu ko nguur gee ko am dañ leen ko abaloon pour ñu liggéey ñëpp ñi nga xamante ni taxawoon nañ naka duñ fay fi ñu toll naka ci nii wala ci na danañ fay wala ñu goxi ko lépp nag fi ñu toll ni taxaw nañ ci jël ci ay mboolee matuwaay ngir koppar yooyu nga xamante ni dugal nañ ko ci opération boobee naka di DRFG ngir jàppale ko ndaw ñi mën a liggéey naka fi ñu toll ni lépp la sa nax saayoon naka danañ ko génne ci nii wala ci na lee loolu rek mooy dëgg lépp bañ a fay fan la am bés bi la jour di kat ci dossier bu yaatu bi nga xamante ni def nañ ko ci revenu ak charge yi nga xamante ni moo di tegu salaire après le salaire boo xamante ni day naka te yéenekaay bi xëy na koo tàqaat ñi nee na ab absent ambulant nee na am na ay salaire yoo xamante ni si daanaka dañuy ñëw ngir rek a concurrence si leen abbu si leen xaalis laata njeextal weer bi ndax dina fekk ñoom ñu jeexal tàkk entrepreneuriat nee na choix la boo xamante ni si doo am benn patron liggéeyal sa bopp moom sa bopp ci wàllum koppar benn professeur naka di addu ab professeur bu collège naka di addu ci biir yéenekaay bi nee na salaire bi naka des fois dana jeex sax laata 20 jours maanaam ñaar fukki fan fekk naka dootuñu yor dara nee na à ce rythme bu ñu wéyee nag nee na boo moytul naka danañu dem retraite te ab kër moom duñ ko am professeur Aboukan nee na 1442 milliards ci 179 agents yoo xamante ne ñu ngi ci fonction publique loolee moom dafa jàpp ne dafa ndaw loolee moo tax naka daanaka payoru gaay laataa weer bi di jeex léppay dal dee jeex turu salaire moo fi am rek Sénégal gii enquête yéeni kaay dikkaat ci wàllum yoon gaay naka clôture nañ tëj nañ dialogue bi nga xamante ni dañ doon waxtaane ci mbir moomee ouverture naka di conseil supérieur de la magistrature ak teewaayu présidence effective bu magistrat yi naka dal dinañ opposé wu ci mboolem yeesal autorité parentale divorce avortement plaidoyer des femmes face à l'interdiction naka des religieux foncier bi nag wàllum suuf si joxar bi nañ ko fa nag ab interdiction TF naka sur des terres agricoles Ousmane Diagne mooy ministre bi ngàllu wàllum yoon nee na naka daay am solo lool ñu traduire mboolem discussion yi ci action yoo xamante ni dafay concrète nee na nag jamono ji nga xamante ni le dialogue entre des juges détenus produit des résultats accords ak désaccords yéene kaabili quotidien moo ngi koy fësal consensus naka jëm ci réduction des pouvoirs bu parquet bi assise yoo xamante ni si daanaka ña fa nekkoon am na ci ab féewaloo gannaaw teewaayu président conseil supérieur de la magistrature yéene kaabili nag fi ñu toone pataasu sàng jël nag dañu dal dee dénk ki nga xamante ne ci moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci leneen moo di li yéenekaay Walfadjri xëyeen ni ak ñun nag wàllum fisc inspection du travail compte bloqué yéenekaay bi ne fi ñu toon nag wàllum taskatu xibaar naka fi ñu toon dañ leen a xoj dëgg nag lañ leen def ndax ñu ngi si pression dëgg ndax fi ñu toon ni am na si loo xamante ne si bu dàkkul nag ñoom ñëpp nag daanu nax saay mbir moomu nag mbirum fisc ak loo xamante ne si
lal nañ seen ndodd yéenekaay bi ne attanuñ ko de yor yéenekaay mel ni naka ko kontaan ci mbir mi nee na patron de presse yi nga xamante ne si daanaka duñu fay ñoom ñëpp naka ñoo ngi si guddi gu bët sa tagul de Madiambal Diagne 91 milliards la war a fay Maïmouna Ndour fay 45 millions 360 mille CFA des médias ak Bougane Gueye Dany 2 milliards de dette fiscale boo xamante ne si am nañ ko ñu war koo fay Alaaji Njaay naka moom patron de presse na nee na la mu ca xamle moo di gars yi nag il faut ñuy jéem naka di fay li nga xamante ni si moo di impôt bi Macky Sall dafa berne patron de presse yi laataa muy dem ndax ñoom ñëpp ay commandeur la yoon doon sàkku ndimbal ngir ñu jéggal leen seeni fisc boobu waaye naka mbir na ni mbir moom sotteegul de entreprise yëpp buñ leen jéggalee bañ a fay fan la réew mi jëlee koppar loolu dina doxal réew mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg